barke Rasulullah de nag coono am ngeen jàmma naka talax-lax réew meeg dajji jéeg lay bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji. Mbàkke tey ku ñëw ci dëkk bi nga xam mooy Cilmaxa wala nga ñëw ci dëkk bi nga xam mooy Kër Ngane di sa dëkku maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke gis li nga fi liggéey bëri na nag loo xamante ni dañ la ciy bàkk tey koo wax sëñ Fallou Mbàkke góor yàlla mun la dafa mën a noob ñu ngi la ciy tudd maanaam boole góor ak jigéen ñu bëggante. waaw dégg sama nopp. du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne dimanche la. am na noob yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru sën am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru dof. noob dafa bëri ay façon. ok. attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw Njaay Meres ok am ngeen jàmm barke yamal xuloo jël basar kër dof yi maanaam waa Sen TV maçon bi ba tey mi ngi wax xam nga fan yii nag yàlla daa def xëri satub Kocc bi daa xawoon a jàpp lool nekk ci ay taraxlax ak dajji waaye fi mu ne nii xëri est de retour ci faire pele ku corriger yaa xam ngeen sama dëbb lay cour ok attachez vos ceintures immédiatement ma taraxlaxi dajji ndax dafa mel ni Abdou Nguer coowam daa commencé lëmbe réew mi maanaam Abdou Nguer jël nañ ko jox ko benn importance boo xam ni moom Abdou Nguer amu ko dama déglu baykadeer yéey ci yàb bi di wax ci dossier ki nga xam ni moo di Abdou Nguer léegi baykadeer da ngay ñëw maanaam talax-laxi Baye Abdou Nguer noo ko gisee. c'est pour maintenir Abdou Nguer dans les liens de détention na fa yàgg. noo ko mën a tuddee mooy waxatuma la lañ ko jàppee woon mais naka la ñuy def ba peut-être que durant li nga xam ne moom moo di régime bi yépp Abdou Nguer na toog ci kaso bi. parce que charge yi jeexagul te xaajagul bay jeex te ku xool vitesse ak tournure bi yëf yi am da nga xam ne pareeguñ ci Abdou Nguer. dossier boo xam ne sax fooguñu ko sax dana ko fa fekk te mi ngi koy préparé démb rek ci mujj biñ ciy wax. mi ngi pare ci lépp te xam na ne yeneen dossier dana ko fekk te lépp luñ mën def pour maintenir ko pour dugal ko danañ ko def. lépp loo xam ni mën nañ koo def ba dugal Abdou Nguer dinañ ko def léegi man loolu lépp jaaxaluma man dama ni maanaam diiran bi ma toogee man xëy na ma jàpp defuma vidéo Abdou Nguer dafay doon maanaam ban importance la am ci diggante boobu Abdou Nguer ban importance la am ci réew mi ban ni Abdou Nguer kat jàpp nañ ko mais dañ koo bëgg a chargé maanaam Abdou Nguer bëggatul mu gis jant bi Abdou Nguer maanaam ban importance la am yéen kadeer yéen a jàpp ne Abdou Nguer day déranger mais barke yow mal xëyam Abdou Nguer déranger wul Abdou Nguer déranger wul parce que nag gis nga lii ko dal nii ñaata yoon laa toog def vidéo wax ko fii ni leen Abdou Nguer mii bis dina ñëw mooy wax ba dugal boppam maanaam doomu aadama boo xam ni lépp lu waay wax nga ni yaa ko xam ci ngaam ngay mujj nit koo xam ni umpule woo dara mooy Abdou Nguer dossier boo ubbi ci langue politique Sénégal Abdou Nguer bëgg koo gën a maîtriser ñi nga xam ne ñooy ndey mbili yi kon kooku noonu yàgg ci kaso bi lay fanaan Abdou Nguer amul xam-xam Abdou Nguer déjà moom politique da koo wàcc parce que xam-xamam dafa yaatuwul moom mën na wax nii manipuler nii wax mais li muy wax sax daf ko xamul maîtriser wu ko moo tax day njoos rek moo tax day njoos daan naa faral naan Abdou Nguer mii néew ma du dugg kaso waaye du gaaw parce que li muy wax maanaam du ca dem ba jeex day cof rek xëy na nag maanaam daa xam naa daa bëggoon a yéegal niveau bi far yàlla mu luppee mais Abdou Nguer man li may wax mooy ak li may lay laaj yow Kader mooy Abdou Nguer ban importance la am ci réew mi barke yow mal xiyam Abdou Nguer boo koy chargé loo koy chargé lépp luñ ko toppee ca kaso ba rek moo ko fa def lépp loo xam ni maanaam charge la boo xam ni Abdou Nguer maanaam yoon mi ngi ko koy toppee rek moo ko teg boppam amul lenn wala kenn koo xam ni maanaam tey jii fee Abdou Nguer nekk tey jii yéene na ko déedéet amul Abdou Nguer lépp loo xam ne dal na ko fii ci langue politique Sénégal barke yowmal xiyaam moo ko teg boppam day leer Abdou Nguer mooy nit ku umpalewul dara lépp loo wax fii Sénégal Abdou Nguer gin la koo maîtriser
dossier boo ubbi fii ci langue politique Abdou Nguer bañ na ba moom dañ koo saraxe gi mooy maanaam moom mooy toog ci plateau lu kenn ñi ma wut a wax Abdou Nguer moom moo koy wax lu kenn ñi ma wut a wax ci plateau Abdou Nguer kese képp dong moom moo koy wax maanaam ñi nga xam ne nag ñooy maanaam plateau télé yi maanaam diw ko bër bi nag mu yaakaar ni moo rey gaynde gi wala sax mu yaakaar ni moom mi ngi def buzz wala Abdou Nguer yaakaar ni dafa am xam-xam fekk ñi ngi koy sànq Abdou Nguer bu sànkoo yéen a ko sànq yéen chroniqueurs yi nga xamante ne yéen question yi ngeen di posé Abdou Nguer ku leen ko posé ngeen ni ko génnal foofu yéen ñi nga xamante ne tey yéen a toog fii di jooy maanaam yéen a saraxe Abdou Nguer ci fair play day leer yéen a ko saraxe parce que bari na loo xam ne ñi journaliste nga koy laaj Abdou Nguer ci plateau télévision yow Kader ku la ko laaj nga ni ko génnal foofu ku la ko laaj nga ni duma ci wax keneen ak keneen mais comme Abdou Nguer moom mooy dof bi mooy fuu bi ngeen jël ko tagal ko teg ko seen kanam naan ko yaa fi ne ba dugal doomu jàmbur ji tey ngeen toog fii naan da ngeen di lay yéen bu ñu leen nee waxal lan ngeen di wax bu ñu leen nee waxal lan ngeen di wax doomu jàmbur ji yéen télévision yéen a ko tay la ak site internet yi tey yéen a toog fii tey naan wala Abdou Nguer dañ koo nar a chargé boo xafee nguur gi dina jéem a def kéemtalaay kattanam ba maintenir Abdou Nguer ci kaso bi Abdou Nguer moom Abdou Nguer dérangé wul Abdou Nguer amul xam-xam bañ na ba du wax ci débat d'idées moom amul xam-xam xaste la man ŋaññ saboote loolu de la Abdou Nguer def dossier boo ubbi maanaam loo wax Sénégal fii Abdou Nguer ni la maa la ko gën a xam dossier boo tudd mun la li ma ci xam diw maytuma Sonko newoon naa la bu ma génnaatee du baax newoon naa la bu ma nangamee dinaa génnaat nag maytu leen ma Sonko bu tontoo nangam sàngam ba dugal boppam ci kàmb li muy wax lépp doon ay fen mais pour maanaam am benn buzz jaral na ko mu tayle laay fam nii yéen télévision yeeg site d'internet yi ngeen diw ko bër bi naan ko yawa ba noq sàpp sànq doomu jàmbur ci àll bi dikk taxaw fii naan wooy Abdou Nguer dañ koo nar a Abdou Nguer boo koy chargé loo koy chargé Abdou Nguer ban importance la am ci réew mi du ngeen bàyyi di jox doomu aadama importance bu mu amul li nar a sànq Badara Gadiaga moom it moo ko nar a sànq maanaam jël benn doomu aadama mu toog ci plateau télévision yi di wax lu amul li muy wax moom xam na ne man li may wax du dëgg lii may wax xam naa ne tey bu ma procureur woowee dama naan ko maa ngi jéggalu nga nekk ci plateau télévision yi nag ñu naan la yawa ku la invité ba bàyyi bu subaa keneen invité nga yaakaar ni yaaray gaynde nga fekk ñi ngi lay tay la ñi ngi lay saraxe doomu jàmbur ba pare tey nga toog naan wooy Abdou Nguer moom xam na sax li nga xam ne moo koy fekk parce que gars yi lu ñu nar ba koo politiser du jàll bi ngeen koy saraxa barki dee moo njaay man ma gën a xeebu ci réew mi doon benn influenceur comédien bi gën a néew àll wu ci réew mi nee naa leen Abdou Nguer mii dina wax ba tayle boppam ci àll bi kenn yéenewu ko mais bu duggee yéen a ko dugal te li wokk Abdou Nguer bu ngeen xefee dina wokk Badara Gadiaga parce que nag ñun ñoo mënta comprendre gis ngeen vidéo bi daw vaar barki dee moo njaay yàggul dara moom moo fi toogoon tey di ŋàññi ki nga xamante ne moo di Youssou Ndour vidéo baa ngi fi mi ngi daw moom Badara Gadiaga moo doon ŋàññi ki nga xam ne moo di Youssou Ndour tey Badara Gadiaga boobu tey mooy toog TFM di fa jàllale ay information ak ay manipulation te démb fii la taxaw yàq Youssou Ndour lu mel ni xeme mais tey Youssou Ndour est le meilleur parce que li mu bëgg Youssou Ndour moo koy def gis nga seen xeetu politique bii ngeen di politique daa xewi te du jàll gis nga lii ngeen di def nii du jàll gis nga ñun dañoo yeewu ñun xam nañ ni mu demee pour l'instant mënoo leen a manipuler réew mi mënul nekk fii ku fi toog ñu tàllal la micro nga toog di jaay maa mën ba sànq sa bopp ci àll bi dan lay seetaan gis nga ñi lay wax loo barke yow mal xiyaam laa lay wax ni boo duggee ci kàmb gi benn avocat mënuñu la koo jëlal xanaa toog bëgg a jël sa dossier di ko politiser du jàll lii ngay wax Kader waxi dof la Abdou Nguer yéen a ko tayle fekk yéen a ko noq tayle di ci faire pele lan mooy seen problème dëgg du rombi nopp kaay leen ñu waxante dëgg Abdou Nguer yéen a ko sànq lan mooy seen problème yéen a ko sànq Abdou Nguer di booy Abdou Nguer man bi may yëngu ci politique man mi gën a tuuti gën a doon gone bi may yëngu ci politique di ci wax booba Abdou Nguer daa xam luy politique Abdou Nguer coowal Adji Sarr moo ko dugal ci politique Abdou Nguer dem na ba am niveau boo xam ni Macky Sall sax amu ko loo wax Abdou Nguer gën la koo gën a xam du laaj du gëstu maa xam lii maa jot lii dossier nangam mi ngi ak man yoon ku yori dossier rek la soxla man xërisatub Kocc bi yoru may dossier xaw ma dara ci réew mi li gars yi wax ba pare laay topp di wax ku kurise yaa xam naa fi yàgg lool
ci fair play ku fi dof la doon influenceur di jaay maa man ñu lay jay ngay talax la ka lay ban noq la ci kaso bi barke yow mal xiyaam di nga ko wéetoo da ngeen di toog di ko politiser te du jàll ñun ku ñu doxat ñu tey la nee naa leen xërisatub kocc bi de retour mën naa kanja mën naa maafe barke yow mal xiyaam dëgg du rombi nopp yéen a ko saraxe yéen a ko tayle voilà la science est levée. Mbacke tey ku ñëw ci dëkk bi nga xam mooy Thilmakha wala nga ñëw ci dëkk bi nga xam mooy Kër Ngana di sa dëkku maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke gis li nga fi liggéey bëri na nag loo xamante ni dañ la ciy bàkk tey koo wax sëñ Fallou Mbacke góor yàlla mun la dafa mën a noob ñu ngi la ciy tudd maanaam boole góor ak jigéen ñu bëggante. waaw dégg sama nopp. du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu ay xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne dimanche la. am na noob yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru sën am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru dof. noob dafa bëri ay façon waaw bëri na ay sëriñ si fi nekk naan noob ku ci nekk ci ñoom ñooy bëri na ñoo xam ñi ngi wax noob te ku ci nekk yaa ngi soxna soo xam yaa ngi ci topp boobu léegi mën na coo jot waaw noob ba dafa bëri ay façon lool bu ma toogoon di ci wax dëgg yàlla yaakaar naa du xaj ci émission bi. àddina moom yonent bi dafa waxoon ne li gën ci nit mooy li gën ci àddina mooy jigéen ju baax waaw te nit ki fépp fu mu gis jigéen ju baax tam jàpp ne war nañoo mën a ànd jaamu yàlla lépp lu ko koy jox na def ca loola ngir jot ci ngir mën a ànd ak moom jaamu yàlla waaw waaye noob it nekkul ne ñaari góor wala ñaari ñi wala bëgg jigéen takk googu moo tax ba ci ñaar ñi ne ci biir kër di sëy sax war nañoo mën a neexal seenu diggante ndax moo waral ñaari nit di sëy léeg-léeg maanaam ku góor ki man ginnaaw ko jigéen ko wala bu subaa ñu xiiroo bu ginnaaw subaa ñu juboo ban jàpp ne dañ leen dëddle waaw loolu ak ñàkk a nopp ndax da nga daan gis mag ñi dañ daan yor ñeenti soxna ci genn kër njaboot gépp daje ci kër gi duñ xeex duñ xuloo waaye fi mu toll réew mi ku ci yor ñaari jabar commencé na ci jafe-jafe waaw maanaam kër kenn du ko yor ci nen même boo gisee jigéen jàpp ne war ngeen cee mën a jaamu yàlla it te jàpp ne war ngeen mën a ànd jaamu yàlla lépp lu mu laaj ngir nga def ko na nga ko def te maa ngi lay waatal ci yàlla ne la man dégg sama nopp du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu ay xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne